Assalamualaikum warahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dels ak yéen seen bi ñuy wax Xayrul Wara TV. ñu ngi woon ci téere bi di Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. leçon tey bi nag mooy ci biir Fatu Makka bi nga xamee ni ubbi na Makka moom alayhi salaam li ci topp di xaswatu Taif mooy xeexe giir Taif nag. wa taqsimu sabi ak séddale maa ngi gën jàppoon ci ñoom ngir Saqif ak ngir Hawazin. bismillahi rahmaani rahim. wa saar daal di dem nag moom alayhi salaam bi man maahu ak ñu ma àndal ila Taif dëkk bu ñuy wax Taif liu ji hisa pour mu jekkile ala baqiyati xayaati Saqif li des ci dund Saqif parce que dafa am ñu daw dellu foofa. wa man tajammaa ak ñi dajale woon maahu ànd ak ñoom min Hawazin ci ngir Hawazin. wa jaala mu daal di def nag ala muqaddimatihi ci arme ba jiitu Xaalid ibnu Walid. mar bu ñu dem romb na moom alayhi salaam bi xisnin benn tata li Awf ibnu Malik moo ko moomoon an nasri boobu dégg nga moom askan ko ci giir Nasra. fa amar mu digle bi hëdi mi nañu màbb tata bi ñu màbb ko. mar mu daal di romb bi bustaanin benn tool li rajulin ñeel benn waay min Saqif ci giir Saqif la bokk ci benn tool xat man naa fi dafa dugg ci biir tool ba làqatu protégé wu. fa arsala ilay mu yónnee ci moom ànd ne ko uxruj génnal wa illaa boo nanguwul génn tool bi xarrax naa alek dañuy lakk tool bi sa kaw de bustaan ak sa tool bi la ñuy lakk. fa mu tax na waaye lànk ne du génn arrajulu fa amara mu daal di dégle moom alayhi salaam bi xarq ñu lakk tool ba. wala maa wasala ma nga xam ne àgg na almusliman jullit ila Taif dem nañ ba àgg Taif wajee ñu fekk al aada noon yi waa Taif te xatta xas nañu protégé wu bii ca taaj seen pale yi. waa daxalu ñu dugal maahum ca biir xoota sanatim dund at dañ dugal ci biir. fa askara daal di installé al musliman jullit xaribal xis ci pegg pale bi. fa ramaahum daal di leen di fet al musrikoon yëfër yi bi nabli ay fet ram yeen sadid fet dégg nga fet yu metti sax xataa usiba ba ñu gaañ minhum ci jullit yi kasiroon ñu bëri bi jiraaxaat ay gaañu minhum bokk na ci Abdullah ibn Abi Bakr sax gaañ nañ ko. waxat taawaloo ndeysaan gis nga yàgg na ci moom jur xoogu jam-jamam yooyu gaawala wér de xatta at amaatahoo jam-jam yi moo ko mujj rey fii xilaafati abi ci bi baayam toogee ci xilaafa bi. minhum bokk na ci ñu am ay gaañu Abu Sufyan ibnu Harbin moom foqa dañoo foq ay na bët bi waxat maate faatu na bi jiraxat ci ay gaañu isna asar rajul fukk ak ñaar ci jullit yi minal muslimina gaa yi laqatu ci dégg seen pali yi ñoom Taif di leen fet. wala ma ra ba nga xam ne gis na moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne anal adwa noon yi mutamakkinun fi mu ne nii laqatu nañ ba dëgër jafandu fu wóor min ramyihim jekku nañ pour mën a fett jullit yi. irtafaa la toxoo ila mahalli masjid Taif la aana fi nga xam tey mooy jàkkay Taif ñu dem installé foofu xaw leen sori. wa daraba li ummi salamata soxnaam ummu salama mu daal ko sampal benn tànt mook Zeynab ku nekk benn tànt xuba tey ni hunaaka foofu ñu samp ñaar tànt. wastamara mu daal di continué alxisaaru wër gi ñu wër ndomb pale waa dégg nga Taif bi samaniyata asara yawman fukki fan ak juróom-ñett. kaana nekkoon Xaalid ibnu Walid yu naadi fiiha di woote bil biraas génn leen ku ñeme na génn ñu leewaatoo falam yijibhu ahadun kenn wuyu ko ñu laqatu ci biir pale yor seeni fet ak seeni xëy. wala daaw daal koy woo seen jiit bu ñu wax Abdu Yaalil asimu Saqif moo doon njiitu giir Saqif ne ko laa yanzilu ilayka minna ahadun kenn wàccul ñëw ci yow naan day leewaatoo ak yow walakin nuqimu dañuy toog fii hisnina sunu pale bi dañ ko belende mënu leen fee dugg. fa inna fiihi am nañ fi mina taami ci lu ñu dunde maa yekk fii naa sinin ay at yu bëri. fa in xam te yow nag bu fekkee da ngaa toog foofu xataa yef naa ba jeex xasa taamu ñam bi nga xam ne ay at la xaraj naa ñu génn ileka fekk si la bi asiyaafi naa yore suñuy jaasi jami an ñu ñëpp xeex ak yow xataa namoto ba ñu dee an axir naa ba jeex tàkk. léegi nag fa amar daal di dégle moom alayhi salaam bi ànd suba léegi gaa yi nangu ñu génn nañu samp alim ci ñoom al min janiix amu na ay ngana yox min janiix nga xam ne xeeru ngand lay sànni comme ay kënu
fa nasiba ñu daal koy samp wa daxala jamun benn mbooloo dugg min al asaabi ci saxaaba yi taxta dabbabatayni gis nga genre de combat yàgg na de genre yi lu mel nga xam ne gi liggéey ay bandi tàndarma ak yoo xam ne ay weñ yu dëgër da mën a bëtt miir yi da mën a jàll foo xam ne te kenn du leen mën a gaañ ñee ñi laqatu ci biir li yan xubo alisa pour ñu bënn pale bi fa arsal daal di yónnee ali ñoom saxiif sikkakal xadiidi gis nga amoon na ay weñ muhamaat yu tàng mi na naar yi xam ne bi leen ko roofee rek weñ buñ ko dawalee mu ñëw rek da leen di lakk hatta arjao julli di daal di arrière amoon nañ moyen yi fa amar daal di jox ndigal moom alayhi salaam an toxta ne nañ dagg anabum seen raisin yi wala xiilum ak seen garabi tàndarma yi fa xata daal di dagg al musliman julli di fiyaa ci tàndarma yi ak raisin ci xitaan zari an ay dégg ay tàndarma yu bari ak raisin fa naa daaw daal koy wa ahlu hisni nekkoon ci pale ba an ne ko daaha bàyyil garab yi ngay dagg lillahi wala rahmi yàlla ak bokk wa xaal comme tudd nañ ci yàlla ndeysaan ak bokk mu ne adaaha danaa ko bàyyi lillahi yàlla ngir yàlla wala rahmi ak bokk sama amar topp mu joxe ndigal ma ni naa di kan mooy wootee bi ànd kulla man taraka alhisna képp ku génn pale bi ñëw rek wana sala mu wàcc ñëw tuub rek foofu aminun am na sécurité kenn du ko def dara fa xarja daal di génn idée ñëw fekk si ko bid'ata asar rajul fukk ak quelque ci ay góor rek ñoo ñëw ñu ci des ñëpp lànk ne duñ génne wala ma ra ba nga xam ne gis na moom alayhi salaam ana tam man no as saxiifa ñii niñ protégé wo ci pale bi garaaw na dëgër na foor na sadidun mais foor na wa anal fatha ubbi bi lam yuzan fii lu yomb de istisaar la di sokk ñu wax Nawfal ibnu Muawiyat ad-Diliya fii zahabi ne ko dañoo war a dem awel mu xam wala dañoo war a toog fa qaala Nawfal ne ko yaa rasulullahi gis nga saalamun benn njàppaan fii juhurin bu dugg ci paxam in axamte boo fi toogee axasto di nga ko jàpp parce que dina mës a génn waaye in tarakto boo ko bàyyee demit lam yedar ko mu mën la yàqal dara di fa amar daal di joxe ndigal moom alayhi salaam bi rahil kon nañ dem ñu dem wa talaba mu daal di sàkku mi ni ci moom baadu sahaaba di yenn ci sahaaba yi an yad'u ala saqifa ne ko nañ ñaanal ngir sax wi yàlla alak leen xool li ñu teg fa qaala allahu ay yow sama borom ihdi yàlla na nga ginne saqifan ngir saqif wa ati bihim nga indi leen muslimin ñu tuub xool yonent bi alayhi salaam au lieu que mu ñaanal leen musiba mu ñaanal leen lu baax li ne yàlla nag leen gindi ñu ñëw tuub si aywa léegi nag yonent bi alayhi salaam dem nag taqsimu sabi pour séddale nag maa ngi gi sama rajo topp mu dellu moo alayhi salaam ila Ji'raan fa ñu wax Ji'raan ci ginnaaw Makka xëy su taraka fa nga xam ne fa la bàyyi woon asab yeeg màng ga fa asaahu mu daal koy takk ñu xam ñaata la wa xammasoo mu def ko juróomi xaaj wa ataa mu daal jox mi ne ci màng say an ab mocco kasiran bu bër li unaasin ay nit daaw fa yoo xam ne néewoon na doole islam hum seen islam yata'allafuhum bi zalik pour mu miinal leen islam ñu ñeme wa ataa mu jox unaasin ay nit yoo xam ne lam yuslimu ñoom tuubaguñu woon li yuhabbiba ilayhimul islam pour mu bëgg loo leen islam wa min al awwalina bokk nit ñi ci jiitu ko ñu wax Abu Sufyan gis nga de ataahu jox na ko 40 ooxiye ñeen fukki dollar min zahab ñeen fukki ooxiye min zahab yu or di bari na wa mi atal min al ibil ak téeméeri gilem wa kazalika ibnahu ñaar doom Muawiya ak Yasid kenn ko ne jox na la ñeen fukki ooxiye ci or ak téeméeri gilem fa qaala lahu mu ne ko bi abi anta wa ummi Abu Sufyan mooy wax de giñ naa ci sama baay ak sama yaay la anta karimun fi silmi wal harbi yow bu ger jotee ko tabe nga bu joxe jotee bu jàmm jotee ko tabe nga minhum bokk na ci Hakim ibnu Hizam ataaw jox na ko ka Abi Sufyan comme ni lim jox Abu Sufyan fastasaadoo mu ne na ko dolli moom Hakim ibnu Hizam de fa ataaw yonent bi dolli ko suma istisaadoo topp mu wax ne na ko dolliwaat fa ataaw mu dolliwaat ko mislaha lu tol noonu yonent bi ne ko nag yaa Hakim inna hadal maal gis nga alal ji xadirun naat na de xulwatu neex na de fa man axasu ko jël bi saxawati nafsin ci ak gore nga jaar ko ca ngor ga boori ko fii yàlla def ci barke fa man axasu ko jël nag bi israfi nafsin ci foqaleeg bakkan da foqale de lam yu baarak lahu fii kenn du ci def barke wa kaana nekkoon na alisi day nekk sax moom kii jël alal ji rek di dajale que lisi koo xam ne yaakulu day lekk wala spatu du suur
mu ne ko nag wal yadul ulya na nga xam ne yow yaa hakim loxo bu kawe di joxe xayrun moo gën min al yadi sufla loxo buy tàllal du joxe de fa axas daal di jël ndeysaan hakim al mi'atul ula téeméer bu njëkk ba rek wa tarak mu bàyyi ma addaha la des yëpp mu ne ko néeg jëlatu ne ko baax na li mu njëkkoon a jot li mu njëkkoon a jox doy na sama xaal topp mu ne wala si giñ naa ko ci buur bi nga xam ne baasaka moo la yónni bil xaq ci dëgg la arzau ahadun dootuma sonal kenn di ko laaj alalam baadaka ginnaaw si tey ginnaaw bi ma la ko laajee nii say an dootuma laaj kenn dara xata u faarixa dunia ba baa may teqale koog àddina fa kaane nekkoon al xulafaaw ñi wutoon yonente bi baada rasulillahi ginnaaw yonente bi alayhi salaam yaaridoon ali ñu di ko proposé al ata ay cadeau yuñ ko war a may alisi yastaxiqo moom la yelloo min baytul maal fala yaxuzuhu musu ci jël dara moom xakim boobu wa ata yonente bi alayhi salaam jox na ko ñu wax Uyaynata ibn Hisnin mi atan min al ibli téeméeri giléem wa kaana al aqra ibn Habis jox na ko téeméeri giléem Abbas ibnu Mirdas téeméeri giléem wa ata Safwan ibnu Umayyata shi'ban mamlu'an aw xur bu fees del naaman ci ay giléem wa saat ak gàtt fekk wa kaana ra'ahu yanzuru gis na ko muy xool xur bi rek di xool giléem yi rek di xool gàtt yi fa qaala lahu yonent bi alayhi salaam ne ko hal yu'jibuka haasa xanaa yow lii dalaa neex gàtt yu bari ak giléem yi mu ne ko naam lii kay neex na ma mu ne ko huwa laa ko jële lépp fa qaala Safwaan gis nga ne ma taabat bi misli haza nafsu ahadin lii de musuma gis kenn ko tabi nii ba nangoo may lu tol nii wa kaana sababu islamihi lii mooy sababu mu tub dugg ci islam gis nga de wa kaana alayhi salaam yaqsidu jublu nag min haazil ataaya ci may yi mu jox yéefar yi taaliful xulub miinal xol yi wa jamaaha ak ñi door tuub bees ak ñi tuubagul wa jamaaha ak dajale xol yi ala diinal qawimi ci diine islam wa haza darbun min durabi siyasati diine li benn façon ci façon politique islamique su ma jeexal topp ñu def nag man sadaqaati ci dégg ci ndimbal yi xismun xaaj boo xam ne lil mu'allafati qulubum yéefar yi nga xam tuubagoo ñu yëkkati jox leen wa qad aada zalika bi faidatin osma loolu nag mujj na jur njariñ bu rëy rëy ci islam fa inna kasiran mimman u'to gis nga mboolem ñi ñu joxoon ñi ci gën a bari men fi hadal yawmi te du ñoon ay julit walam yakunu usribo fi qulubihim hubbal islam ñoom bëgguñu woon islam de saaro ñoo mujj baad ginnaaw loolu nag min ajilla'il muslimin bokk ci kilifa julit yu mag yi wa a'zamihim nafa ñi ëppal islam njariñ ku mel ne Safwan ibnu Umayyata ak Muawiyata ibnu Abi Sufyan ak Haris ibnu Hisam ak ñeneen wa xayrihim ak ñeneen sama amar topp joxi ndigal moom alayhi salaam Zayd ibnu Sabit fa asaane ko na takk maa baqi la des min al ghanaim na xool ñaata moo des wa qasba mu séddale ko alal xusaati ñi dégg nga ñi doon xeex baada an ijtamaa ilay ginnaaw bi nga xam ne dajaloon na ci yoon bi al arabu dégg nga sàmm yëpp wa saaro yaquluna lahu kenn ko naan iqsim alayna sédduñu hatta alja'uhu dañ ko mujj obligé sax ila sajaratin ndeysaan mu dem ba sës ci benn garab fa ta'allaqa ridaahu kol gi mu yoroon lonk ci garab bi fa xaala ndeysaan ma ruddoo ridaa yi delloo neen ma sama kol ayyuha naas fa wallahi in kaana li sajaratu tihamate bu ma amoon ci màngalu tol ni da nga garab yi nekk tihaama ci bari waaye na am ci ay juri kër ay ki xar ki béy ak i nag la xasamtuhu aleykum dinaa leen ko séddale suma ma alfaytu mu ni topp da ngeen ma fekk baxilan may ko nay wala jabaan wala may ko ragal wala kaddadan wala may ko bëggee suma xaama topp mu daal di jóg nag ilaa bair dem ci gileemam ga waax su mu daal di jël wabarata benn kawar bu nooy min sennaami ci jigéen bi jigéenu gileem ba xaala ayyuha naas wallahi maali min ganimatikum aw mu ci seen màng gi wala hadihi alwabarati lu caageenu lu tollo kawar bi ila xumus lulu xumus bi kese te sax wal xumus bu mardudun aleykum ci yéen lay del siwaat fa addoo kon nag joxe leen alxiyaata wëñ wal mexita ak puso ku jël wëñ ak puso delloosi ko fi inal xuloola njuuj njaaj jël màng te moomoo ko yakunu ala ahlihi aarande day nekk gàcc ci ña ko def wa sinaara nekk ayib ci ña ko def wa naar nekk safar ci ñoom yowmal xiyaamati bis penc ba mu waxee lii nag fa saar daal di mujj kullu man képp koo xam ne axasa jëloon a see andar minal xanaami ca màng gi xil satan fekk dafa làqatu jël ko yara dox mu koy delloosi nag wala kaan donte ne kon zahidan di lu néew ñëpp delloosi lañ jëloon
su ma sarata mu commencé nag yàq sama di séddale maa ngi gi fa asa mu jox a raajale ko doon dox ak tànk arbaatan min ibli ñeenti gileem wa arbaina sartan ak ñeent fukki gàtt wal faar su ko waroon fas salasata am saali zalika ñetti fuli lu tol noonu fa qaala rajulun benn waay min al munafiqin ci naafiqi naan haadihi li qismatun séddale la boo xam ne maa urid bi xam na muñ ci waju lay jëme yàlla de seetal li bu wax fa xadiba daal di mer moom alayhi salaam xata ihmara ba xonq cër wajhu kanam gi wa qaal mu ne way xàkk yow ay li ngay wax doy na waar man yaadil kan mooy maandu iza lam aadil bu fekkee man maanduwuma man alayhi salaam falam yi addi waaye yóbbewu ko xada ba mer moomee an yen tax muy mbugal kenn li na si pour moom pour boppam xaasaahu moom du def loolu alayhi salaam min zalika mosul def loolu bal lam yazid dolliwul ala an nasahlul mu laay leen biir wa xasar mu moytandi ko looleen wa qaala lahu omar ak Xaalid ibnu Walid daana bàyyi ñu yaa rasulullahi nadar mu ñu dagg on ko doq naafiq bi fa qaala la mu ne laa déedéet laalahu mën naam an yàkkoon mu nekk salil di julli mën naa muy julli fa qaala Xaalid wa kam min musallin bar na kuy julli yaqulu day wax bi lisaanihi maa laysa fi qalbi loo xam ne nekkul ci xolam de fa qaala alayhi salaam inni man lam umar déggaluñ ma anoo naq may luñutu an xulubi naas xoli nit ñi wala asuxo bu toona wala may xotte seen biir di xool ndax ngëm ga am na fa wala amul déedéet wala ma aata ba nga xam ne jox na moom rasulullahi alayhi salaam ma aata la mu joxe min tilka ataaya ci ndimbal yooyee li Quraysh mu jox ko waa Quraysh wa qabaa'il arab ak giir arab yi wa tarak mu daal bàyyi nag al ansar waa Madina xadima jot naa mer sax baadum ñenn ci waa Madina hatta qaala ba am ñu wax ni inna haza la huwa al ajab lii de yéeme na yoxti moom mi nga jox Quraysh ngir Quraysh ñooy ay mbokkam waaye tor ko naa mu bàyyi ñu waaye suy fonaat suñ jaasikat taxtur mi ngi toq min dimaahim ci dereti waa Quraysh fa balaxo daal agsi ci moom zalika wax jooju fa amar mu daal di joxe ndigal bi jamim ne nan ma dajaleel waa lansaar ñu daal leen di dajale walaysa maahum xayrum kenn raxu leen fa la ma tabax ba ñu dajee xaal mu ne yaa maasar al ansaar yéen waa lansaar maa maqaalatun balaxat nii ankum wax ji ma dégg ñu ne yéen a ko wax ji lu ko waral alam ajitkum ndax fekk ma leen woon dulaal ngeen di ñu réer fa hëdaakum yàlla daal leen di gindi allahu yàlla bii mu jaar ci sama loxo ñu ne kay wa aalatan ma fekkoon leen ngeen di ñu ñàkk fa aghnaakum allahu bi yàlla oomalal leen jaar ci sama loxo yéen ñëpp amit toole ki jur tey ñu ne kay wa aadaan ma fekk leen ngeen di ay noon fa allafa allahu bayna xulubikum bii yàlla tàpp seen xol ngeen nekk benn jaar la ko sama loxo ñu ne kay inna Quraysan waa Qurays hadisu ahdin bi kufrin ñoom bu yàggul barki de moo njaay lañ nekkoon ci ak kéefër musibatu nekk ci musiba lu bon wa inni artu ma bëgg an ajburahum ma réparé leen wa ata'allafuhum dégg nga ma daal leen di boole ñu nekk benn ci islam ak xaditum ndax da ngeen mer yaa ma'sar al ansar fi anfusikum ngeen nëbb ci seen xol ak mer li shay'in qalilin min ad-dunya ngir lu néew ci mbiru àdduna loo xam ne allaftu bihi dama cee dajale xaw man ay nit kese li islama pour ñu tuub wakatu yéen ma bàyyi leen ak illa islamakum seen islam as-sabiti bu dëgër bii leen yàlla wërsëgal alisi laa yuzalzalu kenn mënatu ko yëngal ala tardawna ya ma'sar al ansar ndax yéen d'accordu leen an yazhaba naasu bi siyaahi nit ñi dem yóbbu ay gàtt wal ba'iir ak gileem wa tarji'u yéen ngeen ñibbi bi rasulillah yóbbaali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ila rihaalikum ci seen dëkk wala si giñ naa ko ci nga xam nafsu muhammadin bakkanu muhammad bi yédi mi ngi ci loxoom lawla hijratu bu doon gàddaaye lu kuntu kon ma nekkoon imraan benn waaye min al ansar bokk ci wàll ansar gis nga walaw salaka naasu shi'ban bu fekkoon nit ñi dañoo jaar ci benn yoon wa salaka al ansaaru shi'ban lansar jaar ci beneen yoon la salaktu shi'bal ansar kon ma jaar ci ñàll wa waa lansar jaar allahumma irham yàlla na nga yërëm wa al ansar wal ansar wa am na al ansar ak sëti wal ansar fa baka daal di jooy alxamu wal ansar mi waa Madina xattax dalal ba tooy lihaahum seen sikkim yi tooy ak ronkoñ wa xaalu ñu ne radina
ñu kay d'accord nañ kontaan nañ bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qasman mooy suñu cër wa xasan mooy suñu sens topp ndeysaan subi saraf topp mu daal di ñibbi moom alayhi salaam dégg nga ne wata farraxoo ñoom ñëpp ñu daal teqal ko ñu daal nag ñibbi Medina nag sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullah